waaw fii ñu nekk nag mbokk yi mën naa wax ne allahu akbar kabira ñi ngeen gis ñuy jàkkaar lool sama cameraman jël leen bu baax a baax gis ngeen sëñ bi toog mi ngi noonu gis nga fii doo dégg benn bruit bi ñiy toog ñëpp ay mbuuma lañ di jàng sëñ bi di leen jàngal moom tamit am mbuuma la allahu akbar kabira waaw gis nga kee di bind ci palaat bi li muy jàng moom day tari ne maa ngoog allahu akbar moom day tari gis nga ko mi ngi ne di tari bu tari day bind nii subhanallah macha allah gis nga kii day bind mathalan dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim macha allah gis nga ko day tari nii subhanallah Habib salaamaaleykum subhanallah turam lay bind dañ ko laaj nu mu tudd bismillah bindam mi subhanallah Habib Diop nee na Habib Diop la tudd ibnu Serigne Hamdi Diop macha allah kañ la mokkal alquran wala loolu moom 2013 mu ne 2013 la mokkal alquran mbokk yi gis nga macha allah lii di wax dëgg yàlla kenn mënu ko misaal laa ilaha moom mi mokkal alquranu karim beq ko ay yoon bind ko te gis nga ndeysaan kii ñu gis da doon tari xale yi yëpp te moom moo bind léegi ci aliwa yi li ci nekk yëpp moo ko bind moom mi toog macha allah di wax ne Touba gi nii fii mooy Touba waaw Serigne Touba moom macha allah lam doon wax ci alxuraanu karim waaw weddi gis bokk ci daal olof dane ne tëngalo du teew ñuy natal lii nañ xool ba xam du mën a amul waaye nag nañ xool ba xam fees koy di gis yaakaar naa du bari macha allah. bismillahi rahmani rahim. macha allah kon mbokk yi gis ngeen image yooyu ñu leen wan ci biir daara ji mu nekk liggéey boo xam liggéey bu am solo la gis ngeen gone yi moo ko alxuraanu karim macha allah gis ngeen ñiy beqi ak seen njàng xam-xam gis ngeen fi mu toll gis ngeen tamit soxna yi macha allah gis ngeen tamit suñu mbokk moom nga xam ne mooy mbuma bi gis ngeen ni muy jàngalee gone yi ni mu toog ak gis ngeen ki nga xam ne mooy tari gis ngeen niñ ko laajee turam noo tudd mu bindal ñu Habibullah ibnu Hamdi Mustafa gis ngeen ni mu ko bindee macha allah waaw te loolu daal wax dëgg yàlla lu yéeme la loolu moom wax dëgg yàlla lu jara kii la moom mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetandal xam naa la buñ paree moom Rafah TV danañ ci def liggéey bu am solo boo xam ne fexe ba fu mbokk moo xam ne am xelam àgg na fii te mënut a wax mënut a dégg ñu fexe ba mu xam daara ji incha allah ñu fexe ba indi ci njaboot gi. si ñaam di mbokk mi nga xam ne moom lañ wax Habibullah muy sa doom coono yi nga kii jaar ak moom ba àgg fii tey mu bind alxuraanu karim nga xam ne nee nañ beqi na ko ay yoon boole ci bind ci kaamil. moom istilaahaat bi nga jëfandikoo ba mu xam ne xarafu xaa mooy xarafu xaa ba nga xam ne tey ji bi ñu koy laaj turam mu mën a bind noo tudd mu ne Habibullah gu leer nañu la bind daal def ibnu Hamdi Diop. laaj bu am solo waaye li ma la wax léegi dama ne. subhanallah dama wax ne man gis naa ne. nit ñi seen bopp dañoo war a yokk seen itte. ndax suñu borom ay kii maanaam dafa bari. macha allah. ay mayam it bari. doomu aadama it li mu waaye ci moom bari lool ndax li may tënki lool gis nga ay Habib mi ba yàlla dogaloon. daa ji tënku wala ma am ak jotom. tàmbale woon naa liggéey ci moom ji maanaam mu ñu jàkkaarloo nii rek. may wax. pour maanaam samay tuuti ñi mu yëngatu rek bu mën cee xamee li may wax. man tàmbale naa liggéey moom ci loolu loo xam ne xam naa bu ma ko indiwoon dara sotti fi nga jaar ak moom kay leneen loo ci def macha allah sama jot moo ko mën a may waaye xam nga même kii baanaa wax xaraf yi buñ ko jàngalu du ko xam duñ ko xam wér na maanaam fii ne boo doon liir nii rek te ñi lii mooy xaa lii mooy lii mooy xaraf yi ñu mën a ko teqaleel ma xaar yi nga mën koo xam maam buñ la ko jàngalu teqante la ko du sotti du ko xam wér na moom mi nga xam ne mënta wax itam gannaaw moom day xool ak bëtam rek nga teg ci xaraf yi araf yi boo xisee xàmmee araf yi rek jeex na maam moom te ñoom seen xam dafay xaw a wuuteeg sax kiy wax macha allah ndax lépp lu ñu xam ñoom xam googu day des ñoom day yeex mu day yeex dañ tabarakallah ne ci ñi topp kaamil yi bind daay ci la bokk waaye ci ñi gën a ñëw la bokk ndax daanaka moom li muy xam genn xam lay doon subhanallah ndax moom bu ko xisee capté rek fi mu ne yéen ñi toog nii fi mu ne ku ci nekk moo kii sax Basiru Mbay tudd kii Mor Fadel tudd kii ak Ndima Fall tudd benn yoon nii fii ne fu ngeen dajeeti bu jeex na mu bind sa tudd